أسنى القديم رجفتي برمتبا أسنى القديم أسنى القديم أسنى القديم أسنى القديم أسنى القديم وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور قل يا ولي يا بديع يا نذير للمؤمنين إنك الهادي المجيد أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن نبذنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان حدثنا به وباللسان فلتغسل كل عن الملام خدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء والأنبياء من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وقمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار يا باغيا جعله مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذين يقول من ربد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتكريم واشكر كتبيان اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتكريم واشكر كتبيان doo bëgg a romb nag waajur yi. mu ne Cheikh soxna May bay def lay loxo bi yett gën a la togg am ku ko gilee Daaru mu ñëw fekk si sëñ Fall Touba yëppal ko nag fekk na sëñ Fall xotom Touba xamal ne ko nag dama bëgg mu màgg lool ndax dama am yéene liggéey sëñ Touba mu ne ko da nga dem ba ci rey waaw day màgg rek kanam la wax dëgg yàlla lañ cee sant ndax nit ñi def ànd ak say bokk rek loolu ñor la nag ñoo ngi sant bu baax di gërëm ñu ñaan ci barkeeb sëñ Tuubaa sax ñu xam ne lépp lu may di ko jëm ko moom moo ci borom ma nga xam ne lépp lu ma ko yi daa bokk yi dañoo xam ne jëf yi amaalu saalihaat donc bu aw ñam joxe ci koor bisu koor amul lu gën a loolu di ko faral benn tur bi jox ko leel ko ak julli ko war ba ngoon ndax moom xaw ko na ko junni yoon loxo تصد عن مثل الجامع بل من بناء الجامع benn type
nga leel ko koo xam ne dëgg tabax jàkka bi baax a baax moo ko tuuti yoon julli kon yow li jël sa ñam li ci nekk ci ñam kenn xamul loolu kenn xamul ko ndax pas-pas bi ngeen ci am ak sax gi xam ne yàlla waxoon nañu ko xayrul a'maali adwamuhaa bi ci gën bi mooy jëf ci sax ci sax kapo lii dama jàpp ne lii daal fas naa yéene loolu ci jotee waxtu jotee واسنوا مهجل من لم يسلموا كون لأمة النبي صلى الله عليه بتسليم رب جل إجابة تساسر الأعداء إلى سواهم سرمدا ودا نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن حفيظ سلمة غير مرسلين عن الذين كفروا برسلي قل لهم النصر العزيز عادلا وبشرا هادلا وآدلا قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من عنده مزيد قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من عنده مزيد عن سوي الإسلام عن ركوني إلى إله وعن السكون على النبي والرسول المرتضى صل وسلم يا مبيد من جاد للمنتقى والآل والصحب الكرام أوصل سلامك وجلي بالمرام يا من له خلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الدمير mooy yéen lu kenn nekk ñëpp nekk na ndax lii ak yëg la wax dëgg yàlla ak bëgg lu baax ndax su mu dara say bopp lépp ñëpp jàpp na ci ànd koog yow loolu yóbbu kon nag loolu ñu ngi sant baax di ñaan léegi ñu am ci ngërëmal day ma côté fi nga xam ne ngërëmal nañ ci sax jëm ci këmal sëñ daan am ci ngërëmal sëñ daan ci ngërëmal sëñ Tuubaa mi nga xam mooy lépp amiin dara ji weer ko ñu ko def xam dara jaar kenn xamul nu mu ko di toog ci ñam di ko jox jullit yi loolu lu am solo da koy bëri kon nañ leen ñaanal naa yàlla war na yow yaa ngi si na sa moom mi yéen lépp bu ñëwee rek xool nañ naa wax lépp xam nga léegi bii sa nopp rek ñi ñëpp ay bokkam la ñëpp ay bokkam la ah bu may xam naa xaw na ñëw loolu ñu accès seer la kër gi tamit moom ñu nga fa lépp ñu nga fa la saa kër gaa nga fees del wax dëgg yàlla ñëpp nekk waaw kër ga ñëpp nga law saay nekk ci liggéey ba ngir rek ci fedd li pas-pas su bàyyi ko def di dox di jëm ci yitte bàyyi ko de yéeneen bi digganteem ak sangam bu baax ba sëñ daam xatas la ñu ñaan nag yàlla defal nu toog feexi nu man ko man ne nu mucc ayib ba ba nu fi egtee rek seen xol sant ñaan tamit sunu borom guddal seen fan te wéral leen leen des si barke suñ daam xariba sëñ ma sàmboom suñ leen ay fan mottali seen yéene ñun de saa su nekk sunu xere ngi dal sunu yaakaar ngi dolli ndax ñëwunu kenn ci ab sëriñ ndax yoon wi juddu nañ ci ñu yar na ci ñu dox ci daje ceeb ñu bay kon mën nañu méngale ginnaaw noo ngi ànd ak sunu xel te xam nañ seeni doxin xam doxinu ñeneen loolu nag dafa noo dëgëral ci cant gu la loxo su saa fa nekk di feddali sunu pas-pas
ci sunu diggante yéen di yeesal sunu taalibe ak sunu jëkkër di leen seetlu ne ñeewuñu kenn ci waaw sant bu baax ak ndogu yi nag moom am nañ ci yëg-yëg lool ak yitte ak yéen ñaan ngeen ñaanalu ba mu màgg ba mu kawe lool ba képp koy togg ay ndogu di yóbbu ñu xam ne day yóbbu ca kër sëriñam demin moom fay dem ñu di ko yéeme ci ak murite ak xewal ndog yi ñu ngi yéen ngeen ñaan lu mu egg foofu waaw rafet nañ ci jot ndax bàyyi ko def ko tàmbali woon ak fii mu toll waaw dafa fekk nag jëm moom bu jógee jëm ci dëkk di teggee tànkam ak di ko teg il faut mu jaar ci aw yoon dëkk te dana jéem a làmbatu yoon muy jëm ci boobu dëkk waxee noonu rek lay demee soo booy wax angaam rek mooy wax waaye li ñuy wax ci biir sax mënees na ko dugal ci yaaraal xafaayaa bi ay dem xel bi saa idatam kamaayu saa idu maa tërte laa kindaati yëg-yëg yi moo gën a wóor sax li ñuy génnee ci suñuy làmb kon nag suñu baara suñu xol daal set ñu ñaan yàlla dugal sa xol ñu ñaan suñu kilifa bii nag Serigne Cheikh ñu yàgg fi loolu dugal njaboot si noonu te ñeme na njaboot lool yërëm na ñëpp yitteem lu tuuti la ci jëmmam waaye suñu yitte moom lu rëy la ci moom waaw dafa fàtte boppam ne ci jabootee noonu la ko ñaan jigéen ñi nag moom nii rek la ñu def góor ak jigéen mag ndaw dogul bàyyi ko de lii du kenn ko def ñëpp a ko def rek waaw wàllu mi moom xam nga ne maye moom mooy waaw nga daal mi sa ji la tegoon tànkam rek soo fee la teg tànkam waaw am caat mi moom day jar baax def soppe waaye comme sax ñu dénk ko fam ngir gën koo mën a boole baax ci kër gi xaat mi mooy borom kër gi astu mi ay moor mi maa ngi koy nuyee léegi ñoo bokk fédération Seexu Xaadim suñ daam mi moom macha allah bi ñu ñëw rek la ñuy wax maag moom kenn ku ci nekk ci sa ak miin yoon ngir saa su nekk yaa ngi fiy jëm si ak sooto heure boo xamante ne rek dañoo am yitte ju mel nii wala sëñ bi sax yitte wala ci indi fis kenn ci kilifa yi rawatina si Ibrahima benn yàlla benn doon ay leer waaw kon njaboot gaa ngi nii waaw si bàyyi bi moom nee naa ko sax léeg-léeg sax dama koy xaw a sànni fenn moom maa bëgg a natt la ndax moom da yëkkati xas si lii te man dama koy yem waaye loolu yëpp daal loolu moom mooy rek ñaan loolu sëñ Muxtaar mi nu moom gis na ni mu ànd ak seet na sunu xol lool ñu ngi ñaan yàlla dafa leen tawfiq ak tey seen diggante yàlla bu ci seetaane yàlla bu ci cat sunu waa xol daal seet Cheikh Moustapha mi sunu taaw na tudd seen mu bàyyi daal di ma gaa ngi nii da nga ñaanal ñëpp la njaay waaw ngeen ñaanal sunu xol yi sunu xol dana seet sunu kaddu dana sëñ Cheikh bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لم يبلغ المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا سمدي مدلنا الإسلام والكرما وبالنسيات كل سما بخذ بشاي والباطل من أتوا لله في كل سما خدمته أن الهيوب أصحابا والاستقامة وزفا وعباب لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد خذ روسا قل خدمته فهو كل رقبا من استعار القرى كل من خبا محمد مثاله لم يأتي فيما مضى وابدا لا ياتي
ثبت أن ربنا لم يرد مثل الله فمثل لا يريد له شهادة له البراء يوم أرس ولد الصفا هو النبي والرسول والخليل وهو الأبي والإمام والدليل براء البديع من خير جمال وجنور القدوس عن خير كمال كون النبي المنتخى محمدي خير الورى المختار إلى سمدي حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سخط عند سرسارا لو سنائي ورفان بلا سخط مسخد لي من بني ديمان أنصارا لله كل ذا أبار مكرمة من رطارنا وفي جم من سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فارق الدارين أو سارا جزاك ربك في دارين يا أسنو خيرا بجاه الذي من نجيه الأسنو أتى توصل له ترجي وتملو أتى توصل الذي ترجي وتملو ممن له قد بدا الكدمان والألن فهلا بأني راد لك متجب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن جريد مامم دين غرق جم دي كسانم شيخ دارو حسن جاي كم دي جيواي دفنا ko saawaay feto su leen waay ci Cheikh Dame Khary Assane Ndiaye kenn du jiwaay def naa ko saawaay feto su leen waay ci Cheikh Dame Khary Assane Ndiaye ya خادم المختار لا تنسى صحبه فمن ينسى فالمدح مدح مقطع أبو بكر الصديق شو صدقي والوفاء رفيق نبي المصطفى القار أنبع أبو أفس الفاروق سرواء نادر به تسديد المصطفى إسو سنسيو أفسن بمندا إبن عفان سنويا لو نور سما نور نهم المبيو أبو شبت المختار وابن أمه علي أرى فاختير نهم المجرب أصحاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يقلو بجاء رسول الله من نهجه يدي ولساني مخفاجي وجسدي أماها إلهي أن أزلنا ينخي يبص ابتدائي جملة أعزى نبي من النفع وهو البارس الجلب والنفي يمين نبي فيها حتى يألس ابتداء عليه صلاة الله سلحف والهدي يسار نبي فيها خفايا لسيتداء عليه سلام الله كافي سوي البخيل يجاور كل خديما له به بيست ساخر بن وخر كندوسا نحي يسير كلالي وسبي سرمدا ولقال سرنخاب عن خير المعي يسلي برسليم علي باني وسابي مخن عن الكد والخني يخاطبني ما خيد لي بمدانه مديان حجيبا مفئما فايق الرحي يقول لسان ليكون خديم من حماك الأقدار بلا ساراي يقيني إلى الجنات باقني يحبني إداه وبالمختار كليت يهي ملكت بربي مخجل الموجي واليمي بمدلس أنزا أذى الفلك كالخمي مرا مواجاتي ضربت وجد دامد وسكر وولي كان بسكمي مرادي كوني أضرب خديم من وخاتبه بالذكر الحبساسمي مساياك يا كلي لدن كل خد جلات ولكن جلت أنيسر والنسم مقامات خير الخلق أن خير به مقيبة فلتقرأ سورة النجم مؤمن مختار الآخر مثله عليه السلام من لول أمر كالحكم مؤمن المرف ما حرمان
وبالاسم مخصوص مسؤول عن الوسم مجيب مجاب مرتدا مولك نداء مبيء ومبؤوس الى الحرب والحجم مدين جراءنا رجعنا معلل مليء ومصوم من الناس والوهم مدينة علم مرتجا منة لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلم ما لا أني بي كل فاسد وصرت بعبد الخديم بلا خم من الله رب العرش بقي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين هذه سنتوا sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar yàlla tey ëllëg di dolli ak mbégte di dolli fedd li njëbbal gi ndax liñ fi waroon a wax lépp sëñ Maxtaar ak sëñ Daam wax nañ ko te de kenn ku ci nekk su waxee daa waxaale ñëpp sëñ Maxtaar moom daa ba sañ a waxal famille bi sañ a waxal kër gi moo tax ma yaakaar ne sax bi sëñ Daam di wax day xaw a mel ne man day gàtt du xam lu mu war a wax ndax loo war a wax ki nga xam ne moo lay yilif tey ëllëg te sañ ko waxal la ko ak cant lay doon ba tax na lii nga xam ne ay yéene la naam te yéene moom la muy rëy rëy jëf da koy mottali jëf ji nag la lay tàmbalee mooy tax yéene ji mën a dem moo tax sëñ Daam mi la fi mag ñi bàyyi woon te doon ko def moo am yéene yóbbu ko fu kawe te yaakaaruñ ci ko dul yéen ndax su ngeen ko ñaanee rek moom damay xam ne tey jii képp koo xam ne taxaw nga ci penc bi am saay soxla ak jum ci doon nga ñaan ko suñu borom mën na ko bañ ndax ki sañ ci dëkk bi liggéey na ko ba mu mat ñi ko fi wóotu woon amu ci kenn nag ku ma bàyyi sëñ Daam mi ko njëkk a wóotu ba ñi ci topp ñëpp ba ci tey jii yow mi fi toog da nga am ak jubóog suñu borom boo xam ne ku fi indi sa soxla te soxla soo sa ñor la soo ko fi yéenee faj suñu borom ma dana ko faj waaw loolu nag du waxe daanu kat ndax sëñ Daam Xari sa waajur wa moo waxoon ne sàmba man kanama man gannaaw man Daam Xari bokkuma ca ni Ibrahima Lo boo demee Ndakaaru buñ doon jaay Ndakaaru waxaaleel bu ñaari nit jëndee ba ko ñetteel yow lay doon kon loolu mën naa nekk tey daam na doon fet li la ma ñu doon def ba def yéene andi ndaw damaa waxoon sëñ Maxtaar mais ne ko danoo bëgg yàlla dimbali nu ban dem ci jamono mu soppali ko ñu ne maag ñaar fukki guddi yi ñuy defi ca ngay nu di ko def si ko bi ànd koog mbooloo bi te suñu borom mën na ko ndax am na ñu nekk ca kër ga bëggoon a ñëw fii waaye bu ñu soppee woon loolu mu dikk ba fii kon ñëppay àndandoo ñëw fi nu fanaan ak yéen ba bët set mottali yéen yi suñu borom mën na ko kon daal mën naa gudd mën naa gàtt waaye ju ñu doy na borom xel yi te lu baax moom boo doon wax bu subee du doy kon nag nan sant yàlla doon leen a ñaanal nag yéen ngeen yàgg fi lool ndax sëriñ bu mag bi moo ko waxoon ci Daaru Salaam ba mu fa dikkee sanc ko dafa wax dong yi ne ñaanal leen ma am ku fi ne ku ma am rek mu jóge fi Cheikh Modou Moustapha Gane jamono foofa ne fa kon nu itam bu nu dikkee fii dana fi ñaan li nu bëgg waaye nag dañ leen di ñaanal ndax loolee ku tedd ki waxoon
tedd kenn woon ñaanal leen toog gi laax jox leen kon ñoom itam bu ndikkee fii danoo war a ñaanal leen bu doppee nu wëlbatikuwaat na ngeen ñaanal loolu mooy yéene yi mënu ko feddali te jégalu nag ci kàddu yi ndax kàddu yi day bari waaw te dañuy dem ba réer duutu ndax day ëpp suñu bopp ba xel mi duutu ko mën a wax waaw day ëpp suñu bopp waaw day ëpp suñu bopp waaye kon mën na sañ cee wax lu bari waaye daal xamal ne daal suñu xel dal la suñu xol sedd suñu yaakaar yi yokku na waaw saa bu nu taxawee fii daal dana leer ne sunu yaakaar day gën a yokk te yokk na it nag waaw waaw ñi fi nekk ñëpp muy jigéen ñi di góor ñi ña fa nekk ak ñi teew nii kenn ku ci nekk moo xam li yéeneen ci xolam mu ngi koy sàkku ci sa jëmm ji ngir jëmmi sëñ sama sàmbu mi jaar ci sëñ ma daam xëriya sax ak si fii tey sëñ daam nag mooy joxewoon loolu ne lii nañ ko jënd suukar boole ci waaw kay waaw léegi xaar da ngeen di teg ñu sëñ bi ñu waxtaan yi. li soo ko dundee wala nga dem sama caméra boobu nañ ko mën ko daan kenn mën na koo xeex mu xool kon bu gën a jox dem sëriñ bi rek mel ni rek man dañoo ñu gën a jox dem sëriñ bi ndax li ñuy def nii ñun la xëy na ñu dëgg suñu sëriñ ak mbégte ak set lëkkaloo bu dëgër dëgër ñaar yi wax it sëriñ bi lañ leen di booleel si ñoo xam ne kuñ topp ñoo kuñ topp moo tax ñu topp la sëriñ Tuubaa moom lañ leen di booleel yàlla bu yàlla si yàlla yàlla mu ñaan yëpp góor ñeeg jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ak ñoom ñi fekk si ak ñi bàyyi kër ga yëpp rek loolu mooy sama sant nañ bu baax a baax a baax am nañu wax na mu dawal ak yëpp xam na loolu kon nag ñu si waat rek ci kàddu sëriñ bi. waaw kàddu sëriñ Bara yi nga xam ne ñëpp mooy suñu kilifa ndax waaye di yëngu ci kër sëriñ bi fii rek ci kër sëriñ Moussa Ngom nekk moom la yàlla dogal sëriñ la ko si nga sàmm ginnaaw man ñun ñëpp ginnaaw lañu muy wane xolam seet ne ñu ngi ci jëf ci li ma ko waxee woon jëf dëggoo ci yitte ak pas-pas kam ko defal day rëy lool seen bopp lañ ko defal ndax li ngeen def dañ ko def rek ngir jëmi man na diggante bàyyi ko delloo ak seen jàppandi seen pas-pas nañu meloon ba bàyyi ko de àggoon foo nga xam ne ak yàlla métal yi fa àgg ci biir mu sëñ ci jàpp seen ak mu ko gën a ba war a loolu wax naa ko keroog ndegam bàyyi ko de ba maagalu sëñ daam gi muy fukki fan ak juróom-ñeent jaar fu guddi ñoom ñooy ñu ko taxaw ay ko delloo Cheikh Rokhaya da binte ak Baye Soxna Diop la Diop soxna fa Touba soxna Fari ñii daa xam li njëkk a taxawal ci di ko màggal waaye ko de bi yàlla dugalee ñu boolee màggal yi suñ daaw sa nañ ko def genn màggal defoon na ko am mu wax ne waaye mu waxtu woo xam ne bis bi ñëw na lam daa def du ko bàyyi loolee yërub lu fi nekk mosaa ñëw yéen xam ngeen ne may ko bu ñëwee am nag yan ak yoo nga xam kooku lu ñu am te bis bi jëlul rek ñu ngi si waat loolee nag ci wëllëre ak pas-pas ak kenn ku nekk la sa bàyyi ci lu baax wan ko fas yéene feddali wéyal ko ngir loolu mooy ndorom loolu tax na bi bàyyi ko di jógee yow sëñ daam ñi mat ci njaboot gi loolu yi nga ne danga koy wéyal ànd ko kilifa yi ak bokk yi ba jëmi tey yi loolu di lay rëy ndax sëriñ bi moom kenn ku ne noo joxe dem jëm ci rek noonu la lay ñoddee ak taali moom mën ngaa jébbalu ci sëriñ sax ëpp ko taali te ab sëriñ mën ngaa jébbalu ci moom sax ëpp ko taali ndax taali moom sëñ Tuubaa lañ koy def ndax ñëpp sëñ Tuubaa boole sëñ Tuubaa moom mooy borom yëf yi moo togg mbana gi yekk bool yi bu sukkulee kenn ku ne bool yi ba nga sukk fan la boole
waaye jëmmi Sëñ Tuubaa lépp Sëñ Tuubaa foo demee Sëñ Tuubaa dem fekk tey jii boo xeeboon boole gën a naajal ñu dana ne nga naan bàyyi booy bi dem fële ki nga bàyyi liggéey fekk ndax lépp Sëñ Tuubaa ci sant Mbàkke ak sant Njaay ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa lañu def kenn ko ne daal boo doxee doxee sëñ bi li sëñ bi bëgg nga ne ca yaa ngi sëñ bi lépp sëñ bi koy bokk mooy séddale mooy fay mooy def lépp waaye li am solo daal ci taalibe li sëñ bi santaane yoon yi nag ca jaar rek soo jaar yaa ñëpp yem ak taalibe nag moom dafa doon loo nga xam ni sëñ bi wax dafa naqaree jàpp ndax moo bàyyi sa bopp jàpp ndax mooy ñu bàyyi suñu bopp jàpp sëñ bi rek kuñ jàpp si jàpp sëñ bi rek lay jàpp te kuñ jàpp sëñ bi tax mu jàpp ak ku mën a doon ci àdduna suñu la jàpp ak lu ñu teg sëñ bi tax kon nag bu ñu bàyyee ñun ñëpp lu ñu jàpp sëñ bi sëñ bi ñuy jàppal bopp teg na ci yoon kon loolu yi ngeen di def ngeen jëndi ak taalibe rek ak xañ lu baax te sëñ Tuubaa rek tax ndax sëñ Tuubaa waxoon ne li ma def ci doomu aadama ñu koy topp su ma ko demoon ci garab li ñu topp te loolu julli ñaar ak moo gën a moo ma gën a jëf kon fu waay ne fu waay lu waay mën di wutale kon sëñ Tuubaa doo def fii sëñ Tuubaa rek ngeen pousse sëñ Massamba dafa àndoon sëñ Daara ngir jëm sëñ Tuubaa sëñ Daara àndoon sëñ Tuubaa topp yoon bi leen di jox ko lépp ñu war ko topp loolu rek moom sëñ bi amul rawaat li ñuy rawaate daal mooy ak taay bi ay nangul sëriñ bi ku la gën a nangul sëriñ bi laa raw la kon nag loolu sëñ bi leen xol seen muy kii parce que ak jiite ji ndax yéen a waxoon ne dafay ñaan bu fi jógee ñett suñu borom defal ko jox jàmm muy wala du saa ya doon la ko ilmu yéen taxaw bi ak sajaratul jaariya sadaxatul jaariya ñett yi la waxoon ne bu nekk àdduna boo ko jóge boo sañoon nga bàyyi fi doom ju baax jëf nga ci lislaam bu dina ñaanal di jokk say jëf yu baax mooy li ngeen def bi ci des mooy sadaxatul jaariya mooy nga def lu baax loo nga xam koy bàyyi mu sacrifié moo xam loo fi def la kenn boo fi gas la wala France wala hôpital boo fi tabax wala lu baax loo fi bàyyi loo xam ñun di ko jëriñu loolu mooy sadaxatul jaariya yéen mu yéen tabax bi mooy ku mel na sëñ Sàmba ak ñeneen ñu mel ne moom xam nga moo xam ne ba luy tukki da ciy jëriñ loolu baax na yaa ngi koy ñaan loolu nag bokk ci li ngeen def muy wala du sa yenn loolu bàyyi ci doom yu baax ñu lay ñaan wala ñuy yëg jëf yu baax ñoo nga xam ne yéen da lay fekk fa nga nekk li bokk na ci kon nag yàlla sax yàlla na yàlla yokk ngeen ànd ko ñëpp sëñ bi daal nee na xolam set na buy jëg nii ko waxee noonu rek yàlla bi dogal moo dogal tey ji ma suñu Masamba mi te kër suñu Masamba mi ñun ñëpp moom ci naan kon sëñ bi boo ñaanee rek ni ma bàyyi Cheikh wax soo ñaanee rek mag ñi ñëw ñu fekk si li nga ñaan waaw moom li ko sëñ moo Njaay di waxee rek yaa yor paaka bi tamit bu doon xottal bi boo déggee ma nit ku baax a ngi ni ko am yar ak i teggin li gën a difficile ci àdduna moom la def yar ak i teggin waxam amul lenn lu wax nit man cee wàññi dara mbaa nga yokk ci dara bi ma ko mujjee wax yàggul ma ne ko fédération bii yow mii lañ war a jox ngay wax ndax li mu wax ci xam-xam la koy teg ak ci yar ak i teggin te ba ma ko xamee léegi moom laa mas a xam ci nit koo xam ne ak sëñ Mbacke Ndiaye sama xol mosu leen a jëw mosu leen a jëw waxuma li mu wax ma ci am xel ñaar mosul am ndax nit ku dëggu la nit ku baax la ab taalibe la te luy doxal liggéey sëñ Tuubaa foo ko fekk ci lay dox ci lay wax loolu ci la nekk su ngeen ko gisee su ngeen ko gisul nit nag la nga xam ci moom bu ay bokkam toogee na nga ko seede ñëpp dégg ko waaw te loolu laa xam ci moom li ma ko waxee yàlla rek a tax maa ngi jégalu waat bu baax borom dëkk bi moom jeex wax ko ci sëñ Mbacke Ndiaye mi wax
seenum sëñ Mbacke Ndiaye. Mbacke Ndiaye day na. waaw noonu la ko bëgg. waaw waaye moom dafa baax dafa maa bëgg. dafa bëgg sëñ Mbacke Ndiaye. te sëñ Tuubaa rek tax. loolu nag lañ ko bëgg. lépp sëñ bi da ngeen ko ñaanal rek. lépp sëñ bi rek moom it mu wér te yàgg. dégg nga baax mooy seen kàddu yu baax. ndax man mu baax rek. ku ñeme dëgg. bëgg sëñ Tuubaa. di ci am dog. dëgg la sëñ bee leen boole rek. temps bee demee nii waaye mën nañoo wax ci moom yoo xam ne. daal di sëñ Tuubaa bu gëm sëñ Tuubaa la moom moo ko sañoon